asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem koy toppal 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal cay football bi bu ñëwee ñëpp ay techniciens la ñuy doon ak i entraîneur ak i coach voilà football bi nag jeex na gars yi nee na nag ñu focus. lan la ñuy focus jëli nag carte d'identité yi kat voilà jëli ji carte d'identité yi nag voilà li tax Sénégal toogi fii moom rek yàlla rek moo ko xam voilà joxoon nañ ñu ndam perte nañ nangu rek voilà waaye fi mu toll nag gars yi kenn ku ci nekk yaa ngi koy jiiñ ka nga ko mën a jiiñ ñii Aliou Cissé ñii arbitrage bi voilà ñii ni maanaam gaynde yi fubaluñ waa Côte d'Ivoire moo nu fubal wala loolu yëpp mooy loo xam ni kenn ku nekk la sa xalaat la. kenn ku nekk sa xalaat la waaye nag gis nañ ni wax dëgg yàlla match démb bi Aliou Cissé vraiment rôle bi moom lenn rek la woon deuxième mi-temps gis nga ne fenn doxut bi nga dugalee bii bi ba léegi gaynde yi daanaka kenn du gis sa morom ci terrain bi defal ay changement ci milieu terrain bi voilà bu ko defee ñaari booy xaw a xam nga wala bu fekkee da nga naan coppet booy bi génn benn booy bi dugal Idrissa Gana Gueye wala Pathé Ciss mu teel daa war a teel. waaye nag malheureusement voilà Aliou Cissé moom ku ko xam-xam ne ay changement am day yeex voilà kon CAN bi moom pare nañ ci duñ ko footballaat de Sénégal nag dañoo tàmm buñ footballee ba toog bi ñu naan ndax duñ ko footballaat arbitre bi xam nga ndax Sénégal tamit beneen affaire dafa am Sénégal dañoo gaaw a confiance ñoom bu ñu amee ñetti victoire ñaari victoire ñeenti victoire rek commencé confiance équipe bi dootuñu am défaite loolu la ñuy jàpp. ndax maa ngi fàttaliku 2002 Turquie ak Sénégal au lieu que ñu wax ci Turquie de bi ñuy dajal de waaye ñu ngi wax nan buñ dajee ak Brésil maanaam daal waajal nañ Brésil te génnaguñ ci Turquie waaw loolu doy waar la Sénégalais noonu lay def quoi yow yaa ngi dajee équipe boo xam ne yow jàlloo ko bëgg a dajee ki nga xam ne mooy Brésil loolu tamit moo ñu daloon fii ci Côte d'Ivoire rek confiance bu ëpp waaye nag c'est normal ndax wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ ni Sénégal Afrique CAN bii nii Sénégal la ci gën a équipe. waaye nag malheureusement caaxaan nañ coupe ba raw na voilà CAN ba dem nañ fa di caaxaan wala di def yu kenn xamul tactique di sër yoo xam ne nii Aliou Cissé ak ay tactique am kenn xamul moom daal day def loo xam ne dafa amul sax ci football voilà 4-4-3-3 ni mu neexee wala 4-4-2 bi ñëpp xam def ko mu jeex gars yi football mais sa faaw ñu indi fii wala indi ay technique fii wala ba ray ñu dee nañ nag mu ngi noonu ñibbisi nañ voilà kan daal li ci des mooy comme Sénégal toog na. focus voilà sunu réew mi moo ci gën fi mu toll ni moom loolooy wax ji fi ne moom kenn dootul focus yi te xanaa nag ci CAN bi Sénégal rek voilà bu leen fàtte nag sama deuxième équipe bi Maroc day football supporter leen ko ndax Maroc moom vraiment wax dëgg fa yàlla ñoom képp kot laay gis ci équipe boo xam ne ci réew moo xam ne nii bu Sénégal de football moom dañuy faral Sénégal te duñ tricher voilà Sénégal équipe bu mu mën a footballal dañuy faral Sénégal boo demee ci seen café yi voilà dañuy wax ñoom ni Sénégal lañ faral voilà dañuy bëgg Sénégal gagné voilà loolu moom man maa leen ko xamal moom tey voilà waaye daal en tout cas lu ci mën a am moo di daal CAN bi daal vraiment jeex na Sénégal jeexal na ci beneen CAN la ñuy wax préparé waat beneen CAN voilà Aliou Cissé nag voilà day dem wala du dem man de personnel wax dëgg yàlla bu ma sañoon nañ ko fi bàyyi rek parce que moom vraiment entraîneur la boo xam ne ci réew mi la dëkk yaakaar naa xaalis bi ñu koy fay muy desaat ci réew mi. wax dëgg yàlla bàyyi ko fi rek moo gën rek jàmbaar la de xanaa kay daa fa kastalu rek voilà tamit teel a def changement yi ne nay digg di teel a def changement yi voilà vraiment dafa am ñoo xam ne yaa ngi leen bàyyi ci ginnaaw ñooñu rek ay coach lañ voilà ay technicien lañ waaye nag bu ñu la jiital rek ngay maanaam changement yi mooy yéex Aliou Cissé da ngaa war di gaaw def changement yi voilà milieu terrain bi démb waroon ngaa xool xam ne tey ji am nga problème mu yéegal bal yi kenn gisul Sadio Mané kenn gisul Ismaïla Sarr voilà ana gars yi kon problème bi fan la bi nga demee ci versaire yi da ngaa waroon a xam bu baax a baax ni maanaam daal da ngaa waroon a gaaw sensé moo gën voilà très bien mi ngoog kon daal mi ngi noonu gars yi commentaire nañ ci kenn ku nekk ak na nga ko gisee kenn ku nekk ak lay sa xalaat indi nga ko ci mbir mi voilà bu ko defee loolu mooy xaw a giifalaat sax voilà mais gars yi daal bare vraiment defet dara lañ ci waxoon defet nag daan neexut gis nga Ivoiriens yi bi ñu ko amee voilà ba tey nag ba fii may waxee yow nii tey laa gën a dëggal ni Côte d'Ivoire baaxul même bu fakkastalu woon ba jël coupe bet amul équipe
voilà xam nga chance moom mën naa am mais amul équipe moom lu leer ay équipe yu ko fi gën a fi nekk fuuf waaw Côte d'Ivoire amul équipe sa waay daa organisé rek daa organisé mais Côte d'Ivoire gën a xamoon ak Côte d'Ivoire gi équipe bii bokkul voilà Sénégal nag vraiment moo gën ci CAN bi ay élément baax nañ waaye daal lañ rey gis nga ko muy noonu jeex na ka daal focus 2024 moo fi des fi mu toll nii nañ xool nag élection yi voilà ñu dem ci jàmm kenn ku nekk tànn sa mbër wala gars yi dem ci jàmm wala ki la maire gagne voilà fi mu toll looloo fi des fi mu toll focusu CAN bi jeex na focus ci élection 2024 yee fi des voilà kon xam leen ko bu baax a baax coow li moom fi mu toll ñetti fan lay am jeex na pare nañ ca CAN ba voilà équipe yi fi des nag ñu ñaanal Maroc rek mu jël ko Maroc moom na ko jël parce que Maroc moom wax dëgg yàlla mooy sama équipe bi nga xam ne ni moom laa fay supporter yeneen équipe yi fi des yëpp sama yoon newu ci voilà kon sama gars yi ñu ngi leen di jox digg daje ba ca kanam voilà di leen wax rek voilà di leen way di abonné di partager di sem di commentaire xam naa vidéo sport yi nag bari woon na waaye xam ngeen ko bu baax li ko waral mooy événement CAN bi képp moo waral loolu waaye nag incha allah rabbi ñu ngi indiwaat ay programme yoo xam ne nii ci 94 Walf Sénégal voilà waaw gis naa tamit benn waaye naan doo wax ci Krépin Diatta voilà Krépin Diatta moom li mu wax dëgg la waaw daanaka mën naa ne compétition yu mel nii Afrique ci boppam lañu war a xoolaat seen compétition ku ko organiser rek faaw ñu jàppale loolu moo war a jeex VAR bi fi mu toll lan lay jariñati VAR boo xam ne yow bu fekkee dangaa day Égypte dóor Égypte ka nekk ca VAR ba di ab égyptien wala nga day Algérie dóor Algérie ka nekk ca VAR ba di ab algérien arbitre tamit mën naa doon marocain nga war a dem VAR doo dem VAR voilà aywa tey lan moo tey ñu woo ko mu dem ci VAR bi bu demoon VAR bu ñëwee tiireel Ismaïla Sarr penalty bi waaye bu leen fàtte ne tamit bu demoon VAR bu ñëwee taakal Sadio Mané bi da koy tiire voilà moonam daal mi ngi noonu daal problème bi daal mooy boo naree toog cuune ngay doon sénégalais yi démb ay cuune lañ looloy dëgg boo naree toog cuune ngay doon waaye damaa xam ni Côte d'Ivoire nii mu génn yomb na trop loolu moom kaaf moom war na koo xoolaat bu baax a baax 3 points yu génn sa waay yàqal ñi nga xam ne am nañ 9 points mais sa waay li nga xam bu doon championnat tey jii Côte d'Ivoire ci suuf lay nekk mooy jël avant ndaare aywa tey xam nga mu ñëw ni yàqal Sénégal nii mais lii dafa yomb daal kaaf daal lii war na cee jëlaat ay matukaay daal ku fi toog amul organisé amul dara boo génnee 3 points amul góor différence da ngay toog voilà équipe yi génn bu normal ñu dem seen yoon mais sa waay lii day tardé football Afrique quoi lii day tax kenn ku nekk di gis sa bopp bu baax a baax ndax Krépin li mu wax lépp dëgg la voilà dara nekku ci voilà ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di leen jaajëfal xam nga rek Sénégal bu toogee moom da ngay day metti quoi voilà